cey Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbàkke bee ko yor mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey mbaa yéen a nga ca CDEPS du kuréel ga ëmb patron de presse ci réewum Sénégal daal bégguñu déedéet te seen mer kon becc nañ ko ni ki démb ginnaaw conférence de presse daal bi ñu wootee les économies ñoom patron de presse yi kay nee nañu duñu séddale aider la presse bi tegul ci dëgg tegul ci yoon ma la ko wax de lii tax ba nu saisir OFNAC ak justice yoon bu Sénégal ngir bëgg lépp tegu ci yoon ndaxte nee nañ kon mbiri daa amee xaj ak sek gu rëy waaye tamit daal séddale bukki daal moo ci amee ay waay lii tamit mbaa jàmm la ñoom waa CDEPS kay ci foog sobri ne mbiri kay détournement de finalité la ndaxte Mamadou Ibra Kane ak i naataangoom daal nee nañu ñoom daal li ñu bëgg dëgg laa lay wax ni moo ñu jël lépp teg ko ci transparence équité ak droit ndaxte ñoom waa CDEPS nee nañ daal li ñuy laaj daal bëriwul li seen bëgg-bëgg kon mooy séddale gi lii lépp daal ñu teg ko ci yoon te liñ ci nemmeeku ginnaaw jàkkaarloo tax sunu xabaar yi ministre bi lii lépp tegul ci dëgg réew mi quotidien moom ministre communication kay ci réewum Sénégal ñaari jël yu rii liñ ko fëgg turbine yéene kay ne li kay mooy beneen ndetteelu bu ministre de la communication ci réew mi la ndax loi ñeel contrôle média yi dañ ko invalidé ñu ne dénn waay CDEPS kon nar ko yóbbu ci kanam ëttu attekaay ci Sénégal ndaxte nee nañu kon mbir yi daal di ko bàyyi bugg mu sedd ndax coof nag la ñu jëm ak ëttu attekaay yi daal ci réew mi la yëgle kaay groupe des médias bi ne saa ji kay ñoo taxaw laa lay wax kon def barrière dëgg laa lay wax nii ndaxte nee nañ kon intérêt matériel ak moraux yu këru entreprise ci réewum Sénégal daal kenn du ko gantal yëgle kaay bi ne en tout cas conseil constitutionnel kon tëj na ci ànd nguur gi la ndaxte nee na liberté de la presse kon ci réewum Sénégal daal desu ko salfaañe yëgle kaay bi ne en tout cas front social bi ci réewum Sénégal daal waxtu yi fet seddul ndax centrale syndicale yi kay ñoom ñëpp ñu nga dankaaf état bu Sénégal ngir kon mu jublu ci urgence sociale yi daal ami ci réew mi la laas ne ñoom syndicat yi kay mer nañu ba furtu te ak seenu mergaat béj nañ ko ci mbedd bi ni ki démb ginnaaw marche pacifique daal bi ñu amal ndax seen mbetteel ak yaakaar gu tas gi yëpp daal fëtal nañ ko ni ki démb ginnaaw marche bi ñu amal daal ci réew mi la Mbaye Dione njiital AFP ci Walf Quotidien état bu Sénégal ci njiital Diomaye ak Sonko mépris total daal la ñu wone ci njabootu syndicaliste daal ci réew mi la Cheikh Bougane chargé de communication gëm sa bopp ci yëglekaay groupe des médias bi ne gis nga yow Sonko ji boppam ak nguuram gi daal ñoo bëgg a sacrifier transporteurs yi daal ci Sénégal ay waay li tamit mbaa jàmm la El Hadj Malick Youm di secrétaire général bu SAEMS ne école Sénégal ka ci woom kon moo nekk ci crise te crise bi daal doorul tey ji ndax weeru octobre ba suñu jonu yàllaay tey école bi lépp tagga témbé demul cëng dikul mbay laa ndax ci crise dëgg la nekk le soleil ne en tout cas moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye démb ci conseil des ministres bi la sàkku na kon daal liggéey bi nu sumb diggante Mbour Fatick jàpp Kaolack daal ñu noppi ko ndax ne exécution travaux yi dem na ba yegg ci 92% moom président ne bëgg-bëggam daal mooy section Mbour Thiadiaye ñu mettre ko en service waaye tamit daal ñu sumb waxtaan gu rëy diggante état bu Sénégal ak transporteur routier ci Sénégal nga xam ne boobu ba tey kon grève bu amul apital la ñu door ci réew mi la moom président ne li tukkee kon ci recommandation état généraux des transports yi bëgg-bëggam moo ñu appliquer lépp la lay wax te dina door moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye tournée économique ca Kolda fukki fan ak ñaar jàpp fukki fan ak ñeent ci weer yu ñu nekk yëgle kaay yu bëri ñëwaat ñun kon ci fondation première dame ci réewum Sénégal nga xam ne kon la jur na coow lu rëy ci Sénégal gi lee voxsowel ne en tout cas ñoom première dame kon lancé nañu kon fondation bi ni ki démb ginnaaw kon coow lu mu jur ci réew mi ak li ñu dugal askanu Sénégal gépp ñoom Sonko ak Diomaye jël nañu lépp kon daal sànni mbëbës lii laas ne chambre de commerce bu Ndakaaru ci njiital Abdoulaye Sow ginnaaw jaloore gu ñu def ci Maroc dalal nañu délégation chef d'entreprise fii ci Ndakaaru capitale bu Sénégal yoo xam ne ñoom ñëpp turki la ñu bàyyee ko te délégation bi kon ay baykat ak ñu yëngu ci agroalimentaire ñu yëngu ci wàllu BTP bi ba ci santé bi ak domaine yu bëri daal ñoo amal ngan gu rëy ci Ndakaaru te ngan li chef d'entreprise Turquie di amal fii ci réew Sénégal bëgg-bëgg bi daal mooy gën a doole partenariat yi entre acteurs sénégalais ak Turquie lépp tënku ci biitu bi waaye tamit teg ay perspectives yu yees pek diggante ñaari réew yi ngir suqali koom-koom réewum Sénégal nga xam ne waxtu wi ëpp dëgg la ci Afrique sowu-jant waatu yéene kaay jamono ji nga xam ne majorité bi kon daal ñu ngay réformer code électoral bu Sénégal Mame Mbaye Niang kon mu ngay contre attaqué ndax moom ministre ba woon daal nee na réforme article L29 ak L30 bu code électoral bu Sénégal kon daal génnew ci Ousmane Sonko ndax taxul mukk mu am éligibilité am daal mën a bokk ci élection yi ndax bu ñu sukkandiku ci Mame Mbaye Niang nee na moom Ousmane Sonko casier judiciaire am daal vidul te léegi kon gàllankoor lu gu rëy ngir mu bokk ci élection yu dëgmal ci réew mi lee ñu ne déet na waaye kon alamaan gi ñu tegoon ci kaw Ousmane Sonko ba tegoon fay ko Mame Mbaye Niang li lépp doon loo xam ne foo mu lijjanti ko ba noppi moom njiital Pastef yëgle kaay yu bëri di kat ci ngan li nga xam ne kon la njiital kaaf Patrice Motsepe daal di amal ci réew mi lee laas ne moom Patrice Motsepe kay daa jënd glace foo sobri ne en tout cas feeg ñuy xaar verdict bu tukkee ci taas moom Patrice Motsepe ba ngay joué daal carte diplomatie l'observateur ne en tout cas complot kaaf jëm ci du Sénégal yi ñu tëj ba léegi ci Maroc di kat na ji bu baax a baax yëgle kaay groupe Futurs Médias bi ne en tout cas stagiaire marocain bi nga xam ne moo doon mbir yi ba lépp mujjee fii xam nañu kala te ba tey dara fekk ko ci donte nag doomi Sénégal yi seen lim toll ci fukk juróom-ñett ñoom ñëpp ñoo nga ñu tëj ci Maroc yëgle kaay bi ne moom jiital kaaf kay wax na ba géex waaye daal waxu fi dara tus la lay wax libération ne Pape Djigu Ngom moo teg di lu ëpp juróom fukki Sénégal encaissé leen lu toll ci fanweeri million ne da leen yóbbu bitim réew moom waaye nag fanweeri million yi kon yëpp la jël carte ko ci naar bi ba ñàkk lépp ci pari en ligne yi mais da ngay seet loolu
asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu waa cabinet xelkom xéewal képp ku bëgg mbind mu sell te rafet jekk lool mbindum loxo mu taaru képp koo xam ni ittewoo nga ku la ko defal wooteel gaaw ci cabinet xelkom xéewal ci 77 861 53 25 77 861 53 25 ñu ni ma DJ Mbaye normal la ñuy bind macha allah àddina bàyyi nañ ca xel ndax mbind ma dafay leer naññ te duñu bàyyi benn araf loxo la ñuy bindee ñu ni ko yàgg siqal bàyyi nañ ci xel seenu mbind mu jaar yoon set wecc leer bay leer xat tax na nag ñu duppee leen ay écrivain waa cabinet xelkom xéewal loo bëgg ak nu mu mën di toll mën nañ la ko bindal numéro téléphone bi ngir yeneen i information 77 861 53 25 77 861 53 25 gérant ba di Seydina Ousmane Sourang taalibe Serigne Saliou Mbacké la bëgg boppam respecté ay nitam la ko ñëpp nawe ngir liggéeyam bu jaar yoon cey xelkom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbacké bee ko yor mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet xelkom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey